bismillahi barke borom Tuuba sallallahu ala muhammadin bismillahi malikur rahmani almalikur rahim misil asmani bismillahi malikur rahmani almalikur rahim misil asmani alhamdulillahi misil wali rabbul wara muallamun nabi summa salaatullahi wa salaamu wa alihi wa sahbihi alkiraamu alhamdulillahi lisi sakoori almalikul mudabbirul umuuri subhaanallahi malikul samaa'i wal ardi kulla xalqi sil baqaa'i ma jóg te way ci yàlla way fi yàlla yàlla yi gabon ji di ko way lu war laay bu yàlla doon sa baaxi muy masaayi mbaate sëriñ bi lar di muy samaayi sëriñ bu mag bi yàlla seen diggante lotal na saramatu ci la dandi seen lépp a jaxasoo ci saayir bawal ci baatin julli naa ci taayir moo tax ba yàlla sàkk dend béppuñ ak la ca biir ak la ca yaani ŋàppuñ te ko bañ boole la xilaasu handak di laasu bamba daal du maasu bamba du maas borom la nan ko jaamu koo dendaleeg moom dana xeeb lam jaamu moo des fa yàlla teeru góor ñu baax ña rawantewul mooy rawukaayu góor ña yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin li jinaani yaqtadir yajiduni inda malikin muqtadir kullu taqiyin li jinaani yaqtadir yajiduni inda malikin muqtadir kullu saidin li jinaani yaqtadir bu yàlla doon gën yeneen yey suuna yonen ba def kuur gaaye wal ne nooy na bamba du kuur du gën deful aw suuna moo tax ba suunay suuna mbir mi leer na sëriñ mi yaa ka dund yaay kay dundal doomu sa dee rabul ayaati lagal yaa tax ba jaw yi pelli peex mu yaatu ku noyiwul peex dina dog xatmaatu yaa tax ba niiri xiin di taw ci gox yi ba wala ngaan sëriñ bi yaa yor mbir yi yaa tax ba géej gi amee ndox di duusu di tuddo yàlla maalikul xudoosu yaa wàll jaaxali xeeti ragluun nga wuññi leen ba ko ci gis di musluun muñuk sëriñ bi ci la suuf amee muñ baaxuk sëriñ bi ci la baax amee u kañ yaatuk sëriñ bi ci la sama u yaatoo wala de ko la xalqi bamba jiitu tabek sëriñ bi ci la ngelaw di uppee feexal nga duniya jàmm doonu sappi yaa tax ba duusi leer di wal ci xol yi yaa tax ba góori xëy bu naan ci kaas yi yaa tax Suleymaan dambe dindi béppoo yilif mi ndeefi nguuram nga daj na kàppoon defal nu nguuru xol te may nu doole ba xol bés ci yàlla am xaboole sëriñ bi yóbbu góor ñi mandi yow la mandil nu ban mandi ca leer yàlla yow yaa di def kat bi te yaa di gosi defal nu gis bu sar ba taatal arsi tafal nu sirrub morful kariyu te may nu doole ku malul waliyu lu sew ci ñun yaatal ko bam ne ngappoon sol fi sa mboot ñi di la kañ yow keppoon yaa doonu loori jale mboo ci biir yaa nga atanan leen ba na xolli ngir yaa sëriñ bi yaa di suñ borom ci saahir yaa ma aratu ba fi tey danga xir sëriñ bi yaa di suñ borom ci baatin mi ndefi yaayoo seeni pay di leen din kooti nu wul mu alko faw faw yawmal qiyaam day lu jurus ne xewoon kon rekki leen te ngoy si leen te waaxu ku wan ginnaaw sëriñ bu mag bi baaxoo
wan gannaaw sëriñ bi lum jaamooti du jot ca pay gay taxa dem jannaati yaa tax mi def yépp tontu yàlla yaa ma alatu na bale ngir yàlla diggante mulkeek malakoot barab yaa ba jabaroot yi lim nga seen dogal yaa waaye tukki yayu tukki ba ak arsi ak kursi yu xam na ne yaa di gorsi fu jàmm ne yaa ko fa def ne cell yaa nii wax tërëy jëf ta jàll sa mbooti téere wecci dooley lambiyaan walaw liyaa wala xiyaa wala siyaan wecci na dooley ulama u saalihin wa nujaba u suhada u sabirin wajal kitaabati ka kulla mursalin yaa man waatali ujoora rusulin wajal tawalifiya misla almursalin wa badani sax wa qalbi arsidin wajal tawalifiya misla mursidin wa badani sax wa qalbi arsidin gétti nasiru bu kama wa fardu kasaaka xutbul xawsu ni'mal abdun wecci nasiru alquran ci doole boole hadis la gën a gën la boole doona makaati bi ibadatu maan taxaru bi kulal masaya jamaan wajal bi qati sururan abadan li jumlatil amlaaki ya man ubidan wajal kitabati ladayka baqiyat wa taliati la tazalu namiyat ولجعلت لي كل يوم فوق ثلاث قبلت وصوم ولجعلت بك كل سهر فوق عبادة الورى في الدهر ولجعلت كل فصل وسنان فوق قيور من أدام الحسنان سمبوتي تيري gëna gaaw ci xol yi day rekki am safaan di jeqi xel yi day wulli xol ba mu ne ner ner di yewi gis ba bëti xol ne jar wajal rofa bu saarati tunir qalba lazi biha yusalli ya munir ya man ladayka niyati wa qawli wa amali zakata duna jawli day agaleb jaam ba mu dem ba àgg ci yàlla jiitu gaaña dir bu yàgg yaa man mi daadi ya jaata kadimaan mamma qasadu min qudamaan hajal qadaayini qulubal anbiyaan ma'al malaa'ikati inda rabbiyaan كتابتي فقسيو قطر بيان وكل خير وسيو قطر بيان كتابتي فقسيو قطر بيان وكل خير وسيو قطر قيان هذا القطاين قلوب العملان للآت وهي بصر للكملان جري سرين بيغنا جمتي الله ku ko gannaawee lu mu jëf bàkkaar la téere sëriñ bee gën a jëm ci yàlla ku ko gannaawee lu mu jëf bàkkaar la lii waxi sëñ bee bu ko kenn weddi min noori laahi abdalil majidi yal na nu sas ca leer ya faf ne meng ca xeeti leer ya gën a yaa ne fang yàlla nu sey ca leer ya faf ne meng ca xeeti leer ya gën a yaa ne fang bi xurmatil xasaa'idil muhibbin xayru salaatin yemu naa ci sëñ bi sëriñ bi yaa ka mata gëm sëriñ bi yaa mata ngoñ yilif nga mboolem dun bi yaa doonu loo uway su ñaari xarnoon nga bul ngërëm yey junni jox ko cernoon xudaru yaa ko doon loo ayaatu dayi matan doo gis ko naa xat maatu yaa yàlla me am adama kitaabun yaa yàlla me am adama mabaabun yaa
mi am Adama kitaabu yaa yàlla mi am Adama ak ma baabu sëriñ bi doo nabi doo am laaka doo jinna doo basaru yaa mawlaaka yaay sun borom yow doo morom billahi ku léegi naa weer du giseek mawlaagi yoneen yi yépp a ngi la dar di dégloo maal malaayikati ñoo ko farloon malaaka yépp a dajaloo bi isni rabbi moo di sakku xayru man ni di tudd yàlla ba fépp suufi tuubaan fépp wu nekk def leer di sabaan sabina alfool ñoo di wër jumaa ji ci ay malaaka di siyaar ngir waaji fi kulli yawmi layli wa nahaari min def ya pardoo gën a xam muxtaari jinne yi yëpp a ngi ne xiim ne xewoon di la siyaare di jinne ñoo ko yewoon sëriñ bi yow ku yewu dal di wuy si ku wuy si gën bokk ci xayru insi ku wuy si wul du àgg penn yàlla lum jaamu jaamoog lu mu jëf ak neen la borom Tuubaa xol bu ko dul siyaar si fa yàlla per rijaal ya doo fa ak si waaxu si leen siyaar si leen muxtaari lu bukki wiiri wiiri jaari daari bukki ya way ñoom rek nan ba fawoon ci wata boor bukki ya des ne xewoon borom Tuubaa xol bu ko gantu regoo magoo doxoo xamoo gisoo ta agoon borom Tuubaa xol bu ko gantu regoo magoo doxoo xamoo gisoo ta agoon waaye gis ya dar nañ Ahmadu sirrul xaqiim ku leer ya sam nga xamme nuurul xaqiim waaye gis ya dar nañ Ahmadu sirrul xaqiim ku leer ya sam nga xamme nuurul xaqiim gunóor ya sax xam nan fu leer ya jolle njaa alliye nga naaw ñëpp a walle